di santé di gërëm di jërëjëfal képp ko xamné mu ñoo sétan man imam bassirr drammeh la tudda man may imam ratib ci latrikunda jaman liñ ñu suñ jotay bi moy jotay iftar moy né ñun latrikunda jaman suñ central mosque bi juma bu mag bi ci digi dekk bi at bu nekk dañ dé def li ñoo wax iftar iftaru saim iftaru saim bobu nak dañ dé def su wéri koor bi commencé the first day of wéri koor lañ dé commencé bes bu nekk 165 nit lañ dé jox ndogu témèr ak juroom ben fukki nit ak juroom min nit lañ dé jox ndogu be wèr bi dé amut nopalé ko amut dara fan wéri fan yépp wala ñaar fukki fan ak juroom yenenti yépp dafa dépend rek wéri koor bi ñaata fan la am ñun dañ dé joxé ndogu té duñ dé laaj kenn dara tous yow so ñëwé timis so ñëwé fi nga bokka ci 165 nit yi ñëkka yi nga xamné ñoo dugga ci juma bi témèr nit ak juroom ben fukki nit ak juroom yu ñëkka yi ñi dugga ci juma bi di nga bokka ci ñi nga xamné dina am ndogu free té ndogu yu am solo la ci restaurant yi lañ ko dé kéta amna ñetti borom restaurant yo xamné ñun ñoo ñoma sign contract né 165 bi dañ ko divide by 3 ku nekk restaurant bu nekk takusan bu nekk ñu ñew isil ñom sen share su ko defé lolu moy nekk 165 ndogu bi xaliss bu bare ci dé dem waye xaliss bi julit yi ñoko dé def surtout wa Latrikunda yi ak suñ njobot yi nga xamné ñom ñoo nekk ci diaspora ak suñ xariti njobot yi ak ñun ci suñ bop suñ am du jamay ñi nga xamné ñom ñoo nekk fofu abro lu ñeeka ñeeka li moy né su wéri koor bi jégué mu dess ay 10-5 days suñ système bi fi juma bi daf dé binda families yi nekkal Latrikunda yépp dañ leen dé binda letter ñu wax leen né ñu ngi commencé ci def ci iftar comme niñ ko baxo di def family bu nek ñu bind ko lettre su ko defé family bu nek dañ dé contribuer ku nek limun daf ko dé def ci iftar bi at bu nek especially family ciosan yi nek fi ci Latrikunda ñom ñep dañ dé contribuer ku nek lettre bo yoni suy lettre bi di délu ci dafa ñew ak family contribution family bobu dañ dé contribuer à sa famille lolou moy ci bir Latrikunda ñi nga xamné tamit ndongo yi ak adjaay yi nga xamné yalla baxé na len ci bir Latrikunda tamit ku nekk dañ ko dé liste ñu binda sen tour ñu binda len lettre ñom tamit kenn ku nekk liko yalla wërsegal daf ko dé def ci iftar bobu benen sauce la pour xaliss bi nga xamné lolou lañ dé am pour iftar su lolou passé suñ njoboti nek abroad America Angleterre fu nek all over the world Australia fu nek dañ len dé binda lettre way dañ ko dé sen via WhatsApp wax len né fateli len né wéri koor bi jotna ku nek lim am mu def ko fa tabarakallah ñooñu nak suñ dongo yoyu nak xaliss bi bi ci oppa ci iftar bi ñom ñoko di yoon suñ doom yi nekk fofu ak suñ jor jarbaati ak suñ rakay ñi nekk abroad ñom xaliss bi sudé ñetti xaj la ñaari xaj yépp fofu la dé jogé kon ñu ñoñu ñepp ñu ngi leena sante di gërëm di leen ñaanal di leen xamal ne yalla lim leen dig fa tabarakallahu ahsanul khaliqin képp ko xamné yonent bi sayidina muhammad wax nañu ne man fatara saiman mom ki nga xamne mom mo jox ndogu ko xamne dafa or mune yalla dina fey koku ki nga xamne mom mo or mu dogu lim oram bi lim ko wara fey dina ko fey lolu mu fey ko mom oram bi be pare mu fey ko ori ki nga xamne koku la jox ndogu te du feka ki nga xamne koku tamit oram bi dara du ci manke ci tiyab so lolou moy mbir mi
képp ko xamné buga nga jam ak salam sanga bi sayidina muhammad mune dafa musa tok ak sahaba yi ci bir masjid nabawi rek ci bir halaqa mu jog mu dem taxaw ci mimbar mune amin mune amin mune amin ñetti yoon mu ngey wax amin mu ñow delu ci ñow tok ci halaqa bi mu buga continuer waxtan sahaba yi ne ko dedet sayidina muhammad mu ne ko lan nga don wax ci mimbar bi amin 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 mu ne len bima deme fofu jibril sayidina jibril moma o mu ne ma wax amin mané amin mu ne kep ko xamne ya ngey dunda wéri koor ñew ram be fekkala fofu ya ngey dunda ci adina wéri koor ñew mu romba mu ram be romba la yow fexewlo be duga aljana mu ne koku munuta am bes wala wer bo xamne dina fa jef jef bo xamne dina ko meuna dugal aljana mu ne koku yanna yalla yagal ko ci bir safar mu ne jibril ne ko bohal amin mu ne amin bobu moy amin bu ñeekat kon xam nañ ne jangat bi nga yo jangat ci lool moy ne wéri koor moy wer bi nga xamne su la fi fekke mun nga fexé be dugay ko aljana ci fan wéri fan yoy mu ne way ku na sax ngay yafus be wéri koor bi ñew mu romba te yow munulo fexé be duga aljana mu ne kon koku xamut affaire am dara koku yanna ko yalla yagal ci bir safar jibril ne ko waxal amin mu ne amin bobu moy amin bu ñeekat kon jangat bu ñeeka bi ñoo jang moy ne wéri koor mom commencé ko ci or bi ci bopam dem ci sarahi dem ci nafilay dem ci jeflante bu baax ak sa dekandori ak sa mbokay lolou yeb ci bir pasuli wéri koor la nek surtout li jëm ci joxe sarah sarah mom daf de fey safara yowmal qiyamah sarah daf de fey safara yowmal qiyamah kon su ko defé nak té yonent bi sayidina muhammad wax nañu né képp ko xamné def na jëf bu xamné daf jëf bu baax la té du forcé mu né jëf bobu dafa melni ci bir wéri koor dafa melni farata bo xamné du wéri koor kon wéri koor lepp lo xamné def nga ko fofu tiyabo biñ la fay dafa tolok tiyabo farata ci fan yi nga xamné duñ wéri koor mune so defé farata nak ci biir wéri koor juroom ñaari fukki farata lañ la fay bo xamné du wéri koor kon wéri koor du tiahan be yalla ci bopam mom mo wax né mune doomi adama bo xamné def na jëf bo xamné dafa rafet malaka yi ñoko di calculer ñu wax ko ne ñu bindal ko tiyab waye wéri koor bokku ci mune fa ana ajiji bi mune wéri koor mom mom moko mom mom ci bopam mom moy fey wéri koor kon wéri koor ken hamut yalla lan la ñoo fey ci wéri koor surtout nga or be timis nga gene sa alel bu set lew nga joko ki nga xamne dafa or te munuta amal bopam ndogu nga jëndal ko ndogu mu ne lolu mbir la bo xamne yalla ci bopam mo la fay kon li moy njeriñi wéri koor ak njeriñi joxe sarax ci bir wéri koor surtout sarax bo xamne dafa dem ci joxe ndogu ko xamne dafa or betimis kon li moy mbir yi nga xamne buga nañ ko won askan bi ne sen wer bango ku nek na takan digam bi sanga bi ne wer bi su la rombe te dugulo aljana kon mom xamut kany ngay duga aljana yow kon li moy weri aljana mom moy weri muñ te mom ci bopam waxna as-sawmu junna mune or daf la de protéger pour nga baña duga safar sayidina muhammad mo wax lol mune mune haza shahru as-sabr mune bi moy wer bi nga xamne weri muñ la was-sabru laysa lahu jaza illa al-janna sanga bi sayidina muhammad mune li weri muñ la weri muñ te muñ amut ben pay ci islam ludut ñu jox la aljana
kon yenangu weri kor bangu jef yu bah yangu sarah yangu jappa sa bopangu weri kor wer la bo xamne yalla lim ñu tek mom ci bopam xamna nu metti be mom ci bopam waxna ne kep ko xamne sama nga sa loxo nga sama sa bot nga sama sa lameñ nga sama sa tanka mune be wer bi de nga nga muñ xif nga muñ mar be yoyu yeb je mune amulo fey bo xamne dina la ko fey lulut nga duga aljana kon ñu ngey nuyu ñep du santa ñep di jere jeufal ñep du ndokel ñep di wax ñep ne ñun suñu iftar bi yow mi yeen bes bu nek 165 julit lañ de jox ndogu be wer bi de kon kep ko xamne bu ga nga joxe iftar suñ bol bu nek 120 dollars lañ ko defé yow so bugé sponsor ben nit ci ben bes 120 dollars nga defé so bugé sponsor ben nit be wer bi de ki iftar 3600 dollars nga defé su ko defé lolou dina garantie ndogu ben miskin be wer bi de way su dé ben bes la nak bobu 120 parce que palate bi 120 dollars lañ ko dé jëndé ci restaurant bi té nonu lañ ko jël ñu joko miskini pour ñu dok sen or kon lolou la képp ko xamné bu nga participer nga bu nga sponsor iftar bi lolou la ben palate 120 dollars ben palate so bugué sponsor ben nit for 30 days 3600 dollars so ci Latrikunda jaman central mosque kilifa yi fi nek ko jox rek ñu ngi yoré ticket kilifa bu nek mu ngi yoré ticket fi so jëndé ben ticket mu dogal lako mu jox lako nga fay 120 dollars nga xamné palate bobu miskin lañ ko jox Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la